DG ñu ngi leen di ñaan ngeen ubbi seen bunt yi dalal ndaw ñi wax ak ndaw ñi di communiquer ak ndaw ñi ubbi seen bunt yi tal seen i téléphone ni ko Seydina Ousmane Sonko waxee woon parce que ndaw ñi bu ngeen leen tëjalee seen i téléphone mais yéen a ngi tëj 2050 fi ñu jëm te 2050 dafa am lu koy téye muy bopp baat ndigg ak tànk yu dëgër boo daggee bopp bi nag doo am loo ko eggale ba nga egg 2050 kon ubbi leen bunt yi ngeen yaatal ndaw ñi yaatal projet bi nit ñi dugg xam dëgg-dëgg cëslaay lan mooy projet Pastef ak fi ñu bëgg a egg ci projet bi ay caaxaan du ñu fa eggal xeex système nag yomb na lool parce que boo reyee yaay rey papa doom yi juddu ñooy ëpp kattan ni yaay ak papa bi dem ñun ndaw ñi nañ taxaw tem jàkkaarloo kurunaa yi fi nekk bëgg lañ bët bëgg a yàq bu ñu leen ko may ku xool Diomaye Ousmane Sonko nga xam ne problème am fa wax dégg-dégg la laaj maa ngi jéggalu ñëpp ñaan ñëpp jàmm. Assalamualaikum. Sëñ Xaadim mbooloo mi ñu ngi leen di ziare di sof suñ kàddu yi ñu fi jot a jaar ñëpp maanaam ma yemoon sax ne wax ji wax dëgg yàlla man mënoon naa bañ a wax loo fi dégg yëpp wax dëgg yàlla li fi jaroon wax yëpp wax ngeen ko waaye li ma leen xamal mooy yéen ñii nga xamante ni ngeen xam ne yéen la Ousmane doon waxoon keroog te dégg na leen yéen ñëpp Ousmane képp ku yor sa plateforme di ci liggéey mu ngi jàkkaarloog yow amul kenn koo xam ne dina minimiser li ngay wax wala li ngay def ma xamal leen ko bis ni ki tey c'est parce que bu ngeen gisee booba di jooy li mu doon jooy keroog mooy vie yi nga xamante nii bi kàddu Ousmane jógee xam na ne vie boobu noonu dina def benn rës parce que ci vie la ñuy dox ñoom ci loolu rek la ñuy dox donc bi Ousmane waxee xam na impact bi kàddu Ousmane war a def loolu moo waral jooy yooyu noonu kuy njëluy jooy olof la ne kuy njëluy jooy moo xam la ngay jooy beneen bi ci topp mooy ñi ngeen di wax ci dégg gi leen Ousmane dégg yéen ndaw ñi yéen la doon waxal keroog parce que ñoom li ñu bëgg a installé ci boppu Sénégal yi mooy bu baaxee Diomaye la su bonee Ousmane la su baaxee Diomaye la su bonee Ousmane la ñoom seen wax yëpp loolu la Ousmane nag ku ko mos a xam nii nga ko xamee daan nañ toll foo xamante nii bi nga xamante ni accéléré nañ procès yi nga xamante ni kut kooku dañ daan suba wala ginnaaw suba du ñu may espace boo xamante ni du ñu préparé pour war koo gunge dama daan ñëw ne ko waxal mu ne Mame Pathé ku min sa wax dala yi wax nañ démb kañ laa gëj a wax xool ko ne li ma waxoon barki démb ak démb na ko ay xool parce que ma ne ko kon suba la dafa jege nañ ci waxaat pour préparer opinion bi Ousmane du wax mukk te wax jot li muy wax lu mu xam la li muy def lu mu xam la te sëñ Sam Mbaye jàngalekat bu mag bi dafa am lu mu doon wax mooy nit ñi boo waxee ba ñu tiit su waxtaan ak nit ñi ba ñu tiit moom day ñëwaat indi leen aaye boo xamante day indiwaat kàddu gi ba mbir mi dalaat day ñëwaat waxaat ak nit ñi ci déggin bi nga xamante ni day ñëwaat waxaat ak ni askan wi ba nit ñi dalaat Ousmane à chaque fois foofu lay waxee boo gisee ni mu waxee keroog ci biir parti bi tey président parti bi ngeen xam ne Ousmane nit la koo xamante ni nit ku spécial la Lamine Ndaw mi ñoo bokkoon nekk prison ak Yarga Sy ak Omar Bamba Diop mën naa lim ku lim Dioum ak Jamil Sané et tout keroog bi nga xamante ni jàpp nañu Ousmane tas parti bi ci semaine boobu bi ñu tasee parti bi jàpp Ousmane ci weer boobu man la sama jabar am doom ma tuddee ko Ousmane ngir gëm gu ma gëm ne Ousmane fi mu wax ne fi la ñuy jëmee dinañ fa yegg bu soobee suñu borom te loolu wax na ko ma dégg te mosuma wax lu dañ ci àdduna moo tax yéen bu ngeen di am xel yaar ci Ousmane lii xew nii damaa bëgg ngeen dalalaat seen xel yi dalalaat seen xel yi génn zibile wane ni Ousmane fépp foo xamante nii bu ngeen demee ba seen bët yi xooj rek wala ngeen dem ba jaaxle rek am leen gën leen am yaakaar xam ne Ousmane lii muy def nii bu soobee suñu borom fa mu leen digoon ne fa la jëm ak yéen bu soobee suñu borom dina ko yeggali. jaaxle bu kenn am looy xalaat man li ma leen wax bind leen ko téere ba ñu tasee parti bi dama ne leen du ma woo kilifa yi nekkoon ci biir prison ba à l'époque Lamine Ndaw a ngi nii ci garab ga la ñuy toog Omar Bamba Diop Yarga ñëpp toog man du ma wax lu dul dëgg jomm naaw dama ne leen jël nañ réew mi ñu ne ma yow est-ce que li ngay wax xam nga ko garde yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoo ma woo ñëw toog ma toog ñu ne ma yow tas nañ parti bi tëj nañ seen ñu ngi jàpp seen i gars yi yow nga ne jël nañ ko ma ne leen man gars yi tëb di dal ma ne leen alhamdulilahi rabbil alamin jël nañ ko Yarga Moussi mooy sama seede Lamine Ndaw mën na maa seede
jàpp Diomaye tëj ngeen taxaw naan jël nañ réew mi ma ne ko jël nañ ko ñu wax ma ne leen ku yor big bindal nga denc fa ma nekkoon démb ak barki démb fa laa nekkaat tey di leen xamal ne leen fa Ousmane wax ne fa la jëmee réew mi bu soobee suñu borom di ngeen gis lu leen yéem bu soobee suñu borom maa leen wax ni bi ma leen ko waxee woon lan laa leen koy wax jëlaat leen big ngeen bind bu soobee suñu borom parce que justice bi Ousmane di wax ma leeral leen ci tuuti man mën naa am lu ma ci seede man mii Mame Pathé li muy wax ci justice bi du ñëpp de Ousmane buy wax dee leen ko déglu danaa ñenn ci justice bi ñiy coow nag di wax di orienté débat bi ñoom loolu ñoom la concerné parce que justice man bu ñu ma jàppee man Mame Pathé Mbaye ñu jàpp ma xam nga lu ñu ma jàppee sama jugement dem leen tribunal yaay seefu garde corps yi moo ne sama moom lañ ma jugé yaay tee liggéey waa GIGN ak waa BIP aw ma benn dossier bu dul boobu de man non lié lañ ma defal total lii mooy sama dossier man biñ ma jàppee justice bi ma jàpp xam ne Waly Diouf Bodiang mooy seefu garde corps yi ah GIGN ak waa BIP niñ toll man bu fekkee ne maa leen di empêcher pour ñu war a liggéey loolu mooy sama jugement de dem leen tribunal journaliste yi dem leen laaj jugement wu Mame Pathé Mbaye ngeen ne ko bi ñu ko jàppee bi ñu demee jugement taxaw juge bi lan la àttee Mame Pathé Mbaye Mame Pathé Mbaye ma ne waaw mu ne ma yow lañ ne yaay seefu garde corps yi ma ne ko man seefu garde corps yi de garde corps bu ñu jàpp a ngi nii laaj ko kuy seefam mu wax ñu ne ma waa BIP ñu dolli ci ne yow BIP ak GIGN ne lañ li ñuy liggéey yëpp yaa koy empêché yaa yàq seen liggéey ñaar yooyu mooy sama dossier justice boobu nag bu Ousmane toogee tey man loolu laa gëm li Ousmane wax ci justice bi du ñëpp de mais ñi ci ëpp ñooñu doon toroxal ñoo fi nekk ba tey te loolu dafay war a jógee dañ ko war a dakkal beneen bi ñu topp mooy ñii ñuy wax ñi jox ndomba tànk direction yi ñu jox leen ko Ousmane wàccoo naa ak ñun de parce que Ousmane bi mu defee li ñuy def ba pare jël na direction yi am na ci ñu bari ñoo xamante ay alliés lañ parce que loolu sartu réew mi moo ko maye ku ci mel ni dama koy wax Aïda Mbodj DER lañ ko jox bi ngeen yooxoo Ousmane mu yéen la njëkk a may nopp dañu jël Jamil Sané ñaari kilifa ñoo jël Jamil Sané muy Ousmane ak le président ñi dina ko dañ laa bëgg a dénk lii parce que boobu dégg seeni jooy moo tax ñu jël loolu dénk ko Jamil Sané def ko PCA ñetti weer ak lu topp PCA Jamil Sané ba léegi jotul nomination est-ce que loolu jaadu na laaj leen ku posé leen question lu waral lool bi ngeen yooxoo Ousmane nga xam ne Ousmane du tànqam du seen dara lu ko dal njaboot moo ko teg bëgg njaboot fonk di Ousmane kenn du cof njabootam Jamil Sané 3 mois ñu jox ko PCA DER nga xamante ni pour yéen ñee ko tax a jóg Aïda Mbodj boobu ba léegi Jamil Sané mënul jël service beneen bi ci topp bii nga xam ne mooy LONASE ngeen jàkkaarloo moom muy suñu allié muy Toussaint Manga li sëñ Saliou wax barki démb ma xam kuy sëñ Saliou nag du waxee ba kanam de sëñ Saliou gi mii du waxee ba kanam lii mu waxal Toussaint Manga barki démb dem leen ngeen gëstu loolu bu fekkee ne yéen ay journaliste ngeen dem gëstu la mu wax lu wér la wala lu banaan la li mu wax dem leen ngeen gëstu ji ko Aïda Mbodj dem leen ngeen laaj ko parce que Aïda Mbodj bu ma dee jël yéen ñi ñëpp xale yëpp am na ci ñoo xam ne ay handicapé lañ am na ñoo xam ne si leen doxee ñàkk seen lépp fii la ñu jóg ñoom xam nga lu ñu bëgg lii la ñu bëgg ñoom parce que politicien rek si la ñuy dox Aïda Mbodj fii la jógee benn xale boo xam ne ñun di xale yi rey seen bopp ñii ñëpp dama koy tudd de mu lakkale magasin kenn yéene ko di ko ñaanal yàlla mi fa jëlee loolu jox ko lu ëpp loolu mais Aïda Mbodj fa la dem exposé wu naan ko dañ la jàppale ñaata nit nga gis ñoo xamante ni ci procès bi si la ñàkkee seen lépp ba nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital mënuñoo yëkkati benn tànk Aïda Mbodj est-ce que jaral na ko mu dem fa mais dafa dem taxaw ca digg marché ba caméra yi wër ko mu ne ko dañ la jàppale dañ la nangam ànd ak gouverneur ànd ak préfet est-ce que loolu yaakaar ngeen de dama leen di wax ne leen li ñu war a wax ñun téléfaluñu ñun avant Ousmane di wax damaa woo Dias ba mu ñëw bi mu ne suba lay wax ma woo Dias mu ñëw toog ma ne ko Dias mu ne ma waaw ma ne ko damaa bëgg a def benn entretien ñëwal mu ñëw ma ne ko ci ñaar yi laay wax ci alliés yi laay wax ak ñaari télé mu ne ma yéen ñaari télé ma ne ko du ma wax ci ki ñu jàpp noonu ki ñu jàpp amul solo ma ne ko télé yi dama bëgg ñu croire leen avant Ousmane di wax man jiitu na ma wax lii wax naa ci alliés yi ñi ñu jox ay poste te mérité wuñ ko ñi ngi jox ay poste ñu war a jàppale ndaw ñi ci jàppalewuñu leen man dama koy wax gis ngay wax ji bu leen ko yërëm directeur yi bugguñu jàkkaarloo benn patriote bugguñoo jàkkaarloo parce que système bu njëkk bi rek ñoom rek la ñu jëflante parce que lii problème bi mooy ñoom ak seen i looxoor ñoom ak seen i tappale ñoom ak seen parce que ñun li Lamine Daara wax na ko léegi man mii di Mame Pathé li ma war a
rendre compte ci li nga xamante ni mooy ay ñaawteef ci réew mi maa ngi koy rendre compte kilifa man gis nga maa njëkk a def sama test Ousmane Sonko billaahi wallaahi wa taalaahi sama bakkan bi maa defalul lu ma sama waajur defalul sama waajur lii la bëggoon di ko misère muy wu jigéen wu góor yi ba génn àdduna 1960 ba léegi lii la ñuy dund mu ñëw tey fexee jàkkaarloog ñii ak seeni moyens ak seen lépp ba jëlee leen fi tey mais bukki bu dabee gaynde ca doxin bala futteeku war leen yéen ñii yéen la Ousmane xam yéen la Ousmane am muy patriote yi ba muy métti ak ba muy neexu ko de ñun gisagu leen dara de gis nga ñi seqal ko ñi seqal am na ñoo xam ne ñu jënd nañ 60 véhicules jox ko ay ndaw ñu ngay luye di alimenter seen loolu rek seen base ñeneen ñi liquide lañ koy joxe duñ ko jaarale ci banque duñ ko jaarale ci Wave duñ ko jaarale dara ñoom gis nga li ñuy def nii keroog la fa xew Ousmane wax na leen ko du dara xiin la woo xam ne xiinu wax seet la day jëkk ba ci àgg rek dootoo gis rek nga naan ana xiin bi dama bëgg ngeen dellu si waat gëm seen bopp ñu wàccaat ci terrain bi jàkkaarloog ñii bukki bu dabee gaynde bu ko yebee rek ci doxin ba la te ñun ñoo leen ko mayaa muy télé Bougane bii nii ak télé Youssou Ndour bii damaa bëgg kullu patriote buñ tañ kumpa waxuñ fa dara lañ fa waxut dara waxuñu ko fa dara nekk fa ay caaxaan yi kese ñoo fa nekk réew mi ne dañoo complexe benn famille boo xamante ni ñaar lañ complexe am na ñaari famille yoo xam ne benn bi dinaa ko tudd pour l'instant parce que boobu la Ousmane ne ku ma xeex ma xeex ko boobu moom dinaa ko cité ba ngeen xam ko mooy gis nga famille Youssou gars yi dañ leen a complexe te duñu dara seen bopp rek lañ fi nekkal société boo xam ne papa yaay doom rek mais société boobu lan lay jariñ Ousmane dafa ñëw pour réew mi pour askan wi mais li ñuy complexe ci boîte boobu Youssou Ndour ak waa njabootam googu ñoom ñooy ñan bàyyi leen nañ génn ci complexe boobu nañ bàyyi dañ kumpa tey lan lañ war a wax waxuñu dara lañ doon wax daaw di ko wax daaw jéeg moom la ñuy wax ren amul fenn fu mu ñuy yóbbu dellu leen ci plateforme yi dellu ci terrain bi képp koo xam Ousmane amu ci kenn kuy def vidéo ba pare te bu wàccee du ko teewlu xam ku wax lii ak lu tax mu wax ko lam te war a def mu def ko bu kum ci war a corriger yéen ñi ñëpp képp ku ci wax lu ëpp dina la woo dina laaj sa numéro woo la ne li nga wax waroo ko wax comme ni mu ko doxalee ci ñoom Azura barki démb ak Kayre maa ngi leen di nuyu di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah di jégalu ci kàddu Vamos, pai,